alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah ñu ngi sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am mbégte jàkkaarloog yéen ci seen site bi di Jazbou TV mbokk yi tey sunu aaya di suur ñu ngi leen bëgg a indil li ñuy tuddee naafeq nag bari na nuñ koy waxee tey waaye alquran jox nañu misaal rek ci benn waay buñ daan wax Abdullah ibnu Ubay benn yahud bu mag bu dëkkoon Màkka la jiite woon lu mat 300 yahud yu góor ak 160 yahud yu jigéen ni mu daan def mooy saaba yi buñ ko rombaan ku nekk da daan jóg nuyu la ñaari loxo màggal la wane ne daf laa bëgg fekk na loolu yëpp dara du ci dëgg bu Abubakar ñëwee noonu lay def Omar ñëw noonu lay def Ousmane ñëw noonu lay def Ali ñëw noonu lay def bu ñu jàllee rek mu ne dama leen doon fuuxal rek dëgg-dëgg li may wax dara du ci dëgg yàlla wàccee laaya ja ne wa mina naasi man yaqulu amana billah wa bil yawmil aaxiri wa maa hum bi mu'minin am na si nit ñi ñoo xam ne dañuy wax ne gëm nañ seen borom gëm nañ bés pencam yàlla waaye ñoom gëmuñu dara kooku mooy Abdullah ibnu Ubay boo buggee mucc nag ci li nga xam ne mooy naafeq dellool sa bopp sa wax ja wasbir nafsaka maa llaziina yad'uuna rabbahum bil ghadaati wal ashiyyi yuriiduuna wajhahu jaayanteel ba bokk ci góor yàlla yi nga xam ne ñooy tudd seen borom guddeeg bëccëg te yaakaaruñ ci aljana ragaluñ safara lu mooy seen jëmmi borom lii mooy liñ leen indiloon tey mbokk yi ñu ngi jéggalu bu baax ak xadri wa miqdaari lazim